Naar Fall sama naar la sama naar laa koy wooye man du ma naar parce que soo nee Naar Fall day mel naaru ñëpp mais kooku sama naar la dafa nekk nit koo xam ne yàlla moo ko boole ak man mu yàgg a sonn si politique nag te mu si gis boppam nekk koo xam ne aussi ku gore la ku doylu ku am sutura ku bëgg teraanga waaye aussi ku ñeme liggéey loolu moo ko boole ak man ndax gis na ma xam ne xëy na am na lu manqué sama wet lu mel ni moom te liggéey boobu dañ ko war a fësal donc ba mu ñëwee tamit dafa wane boppam si fan yu bari gën na boole nit ñi ndaxte nitu jàmm la foo ko fekk rek foo ko fekk nga xam ne foofu jàmm fa nekk yàlla suturaal na ko ba du fekk ay te fu mu nekk tamit nit ñi seen xel day dal ndaxte wax dëgg yàlla dañuy fa di ree waaye su loolu weesoo tamit mu ngi liggéeyal président Macky Sall loo xam ne sax sant nañ ko ak lu ñu ko santul ndaxte lu bari mu ngi koy faj déjà nekku ne si rajo yi di organiser ay initiative yoo xam ne dajale ay ndimbal si turu président Macky Sall da koy di ko joxaat ay nit naa ne président Macky Sall moo leen ko jox day dem xool ñi nga xam ne yàlla may na leen mu dajale la ñu am dem jox ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo néew doole mu ne leen lii kat président Macky Sall moo leen ko jox donc loolu solidarité la boo xam ne mu ak yéenam bi nga xam ne aussi moom la am si askan bi ak si réew li ngeen def rek njëriñ macha allah di nuyu képp ko xam ne yaa ngi liggéey si Sunu TV rawatina kilifa yi nga xam ne tey jii ñoo nga ànk télévision bi di leen ñaanal yàlla nag mu màgg ngeen am télévision am rajo am journal loolu lépp askan wi gis seen njëriñ. firndeel nii dañu ñëwoon seet si ka nga xamante ni si mooy Ndiokhobaye Diouf yaakaar naa ni xam na ni Ndiokhobaye Diouf fu mu juddoo fu mu yaroo fu mu màggee fu mu yeewoo ak naka la ñëwee Grand Mbao mu nekk ku nga xamante ni si tamit directeur la mën li muy def xam lu muy def ñëpp xam ko ci ku nga xamante ni si nekk na Garmi ñun nag ñu ngi leen di remercier ñun waa Sunu TV di leen wax nag ba beneen yoon incha allah. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum mbokk yi tey ñi ngi nekk fii nga xamante ni si mooy Grand Mbao fa seeni fi seet si nag kilifa bu mag di leen gërëm si wuy bi nga xam ne tey jii moom la ñu wuy si ñoo sama kër